ay ca murit ay ca murit ay ca murit. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte dellu siwaat ci jotaay bi nga xam ni moom lañ baaxoo di ànd ak yéen muy jotaayu xasida di jotaay bi nga xam ni dañ ci dalal ay jàngate xasida di ci ànd ak ñoom ci wàllum njàng mi ak xam-xam yi nga xam ne nekk na ci biiram. tey nag ñu dalal fi kenn ci jàngkat yooyu muy Serigne Ibrahima Gueye di ndaw waaye mu nekk ndaw loo xam ni ab yëngoom ci xasida yi ñu bare bari xam nañ ko te dafa am solo lool nag ñuy wone ndaw ñi nga xam ni ñi ngi yëngu ci xasida yi ndax mu doon ab soñu ci képp koo xamee ni xëy na yaa ngi ci leneen nga mën a am nga mën caa soññ ko bu baax a baax sëñ Ibrahima ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. sëñ Maam Thierno noo ngi lay ziyaar bu baax te di la delloom nuyoo di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp di ñaan barke sëñ Tuubaa suñu kàddu fekk leen ci jàmm noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba naa li mu yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa lépp ma def ko lu kawe njortam barke sëñ Tuubaa ñoo ngi lay fay nuyoo bu baax di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp. jërëjëf sëñ Ibrahima kon li ñu tàmbalee ak yow rek mooy dañ lay jox kàddu gi nga ubbil ñu ci ay bayti xasida bu ko defee ñu tàmbalee ko jotaay bi. bismillahi rahmani rahimi bismillahi rahmani rahimi daaru salaam tuuba daarul minan dahaani allazi kafal xutuuba ila duyoori samma waye tuuba askuruhu insa fiha bisalaam sukuran yaqiniha أسمع الملام رجت فيها منه وهو سومنا طيب نفس بفرود وزنن إرداه جل كما خد جادا يبيا وحربتي جادا لله ربي علي كوني عبدا يقدم غير الكون سلمني بكوني سلاما من كل ما يجور لي ملاما لو لدى توبا سكورا تابا ألا يختفي بين اقتابا إنساه جل وفي الإسنين طيب نفس وهو سو كونين من ختابي إلي ساكرا في صار مولد النبي ذاكرا طرت يا مولاي في اغترابي نفسي فبي في جنب المنى ترابي وجي بكل يوم يا واب يا من له إياب وزياب إجابة تجلب للهدايا مما يعيبني ومن هدايا دور وجل يا كريم جنة عن اللهين ودور الجنة اجعل سلامة تدوم يا سلام لي وليال في دار سلام ربي بها من الورى من لا يهد يا خير من ربى وخير من وهد إلى صوفيا وفي توبايا فوق الذي أظن من رقبايا لوبتين ربي خير فيها وجلاياتها حياة صافية مدعياتي بفرود وسنن لجنة النعيم في الدار منن نجعياتي من مماتي وقدر وجلسابي ما مدى بالغدر نجيتني من الممات والعساب فجلسابي كلها خيرات ساب. jërëjëf Serigne Ibrahima yaakaar naa ni njàng mi am na solo lool képp ku ko dégg rek di nga xam ni wér na te itam am na solo ndax itam ndaw lu toll ci buntu àdduna yàlla xiir ko ci xasida yi Serigne Touba yi mu mën koo jàng mën koo yëkkati loolu tawfeex gu rëy rëy la waaye fi ñuy dooree waxtaan wi rek Serigne Ibrahima mooy ndaw ñu bari ñu toll ni fii ngeen toll ñu ci bëree bari dañuy toll ci jàng ak toll ci buntub àdduna te mooy ay yëngoog yu mel noonu
ñu bëgg a xam dëgg-dëgg yow lan mooy say activité. jërëjëf sëñ Maam Thierno ci laaj bu am solo boobu nga ñu laaj ñun moom suñuy activité génnul sëñ bi ndax génn bëgg lañ am génn dàkk lañ am muy sëñ bi ñaare buñ jàngiwut xëyuñ daaniwuñ suñ doole ñoo ngi sunum nekk tëju di durus ak di jàngal xuraan ba bari na lu ñu lim ñoo xamante ne bii sax xëy na suñuy moroom lañ waaye duñ ñu ca dégg duñ ñu ca gis ndax man béréb bu ma jàpp ne moo fa demee di fa jëlee bàkkaar mbaa ma fay jëw mbaa may wax loo xamante ne bi neexut suñu borom du ma fa dem ñun man nag ñi may àndal ñëpp daanaka buñ jàngiwut suñuy kër la ñu toog maanaam lépp lu nu am ñu bokkaat ko di waxtaanee mbaaxug sëñ bi di durus ci xasida yi surtout ngoon gi ak bëccëg gi yëpp buñ liggéeyut kenn ku ci nekk ci ñun buñ liggéeyut daje kër kenn ñu ànd di defar ay bernde di jëfandiku di waxtaan liy gën a ñoŋal sunu ànd ak loo xamante day gën a tax ñu wan ginnaaw àddina ngir gën a dëgmal xasida yi ak jëmmi borom kii bind xasida yi muy Sëñ Tuubaa nga xam ne dafa waxoon ni karaamatu xatti yat yi man nag karaamatu xatti yat yi na ma ko gisee mooy sama lu baax mooy sama mbindum loxo waaw loolu lay tekki rek sama lu baax lépp lu baax rek moom karaama yi Sëñ Tuubaa la waaye nag sama lu baax mooy sama mbindum loxo waaw kon nag mooy xasida yi ñu nekk kon nag ñun buñ ci nekkee dañ jàpp nekk giñ ci nekk xëy na sëñ bee ñu tànn rek ñu nekk ci ndax am na ñoo xamante ne bi ña nga gën a jamono seeni waajur nekk ca leneen ñu judd nekk ca loola kon ñun buñ juddoo suñuy waajur nekk di jànkati xasida ñu judd nekk ci dañuy xam ne rek maanaam du sunu njàmbaare sëñ bi moo nu tànn ci biir tànn ak yonent bi loolu rek la. jërëjëf sëñ Ibrahim muy lu am solo wax nga ko Sëriñ Tuubaa ay karaamam mooy xasida yi ba tax na képp koo xam ne yaa ngi ci mbir mu kawe mbir mu màgg mbir mu rëy moo xam ne dara féetewu ko kaw ci liggéeyu sëriñ bi waaye mu mel ni yëngu bi nga xam ne yéen a ngi koy def maanaam yéen yéen a ngi am ay programme yéen a ngi fayiku tamit xaalis xëy na waaw ndax yéen a programme yi naka lay demee maanaam da ngeen di fayiku ay xaalis wala nu muy demee. waaw sëñ Maam Thierno loolu moom xam nga métier moo gis mënu caa ñàkk ndax doomu aadama ji ne li nga xamante ni da nga koy jug xemmem ko di ci yëngu maanaam ci nga yaakaar sa teraanga tey bu yàlla dogaloon nga tawatit ci ngay faju doo dem di tàllal kenn sa loxo kon nag loolu nga xam ne da nga caa nekk di yëngu da ngay joxe exemple ci mbirum saayir rek muy nga yor sa magasin di ca liggéey maanaam la ngay liggéey da ngay séq ak man kóllëre ci goo xam ne Sëñ Tuubaa doo nga tax waaye teewul lu ma soxla ci boutique bi damay jënd léegi nag boo demee ba am yéene nag jël ci boutique bi nag jël may ma boobaa damay xam ne leew na ma doomu waaye nag loolu rek mooy tontu bi ndax waaw njàng moom buñ ci nekkee maanaam ku ñu soxla day jaar ci nit ndax boo ko defut ci maanaam am ñoo xamante ne ñoo lay encadré maanaam nga tëral sa programme bu leer ku la soxla am ci kum jaar ñu tënk ba juboo ci kàddu nga xam kooku da lay wone la jugal soññi ñi nga war a àndal ñëpp ñu jug dem ñu jox la heure wax la ne la temps lañ la woon mën a jox ñu dugalal la avance buñ ci àggee nga dem def sa fulla ak sa fayda ba seen xol sedd ba pare ñu jox la lañ la desel nga àndaat ak say gars yi ngeen séddoo ko dem ñibbi. loolu leer na itam maanaam mu des itam fii jamono toll ku ne xam ne ni ndaw ñi ñu ci bari dëgmal nañu xasida yi ngir xëy na am na ci ñoo xam ni xam nañ li leen tax a jóg maanaam ak bëgg Sëriñ Tuubaa ak bëgg xasidaam yi moo leen tax a jóg ak fas yéene ko cee liggéeyal waaye itam am na ñoo xam ni xëy na nekk nañ ci te xamuñu dëgg-dëgg lan mooy njëriñul xasida yi nga xam ne ñoom xëy na li leen ci bàyyi rek xëy na li leen ci dugal mooy tolluwaayu jamono wala sax mode de vie moo leen ci dugal am na nag ñoo xam ni li leen ci dugal mooy lii ma wax bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg xasida yi moo tax biñ ci duggee dañ koy xam di ci sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa kese te ñu ëpp ci ndaw ñi ci nekk loolu moo leen ci bàyyi loolu moo leen ci xertal bari na sax ñu ëpp ci ndaw ñi ñoo xam ni seeni bàyyi ay jàngkati xasida lañ ndax sëñ Ibrahima Guèye mi baayam sëñ Xaali Guèye dalal nañ ko fii jàngkatu xasida la kon nit firnde la ni loo nekk muy lu baax war nga caa xiirtal sa njaboot ndaw ñi nag njàng mi nañu xam ni mënees na ko boole ak wéy di sàkku xam-xam mënees na ko boole ak wéy di yëngatu ndax loolu da lay dimbali ba gën a mën a jagal la nga nekk gën koo mën a defar te itam day gën a sàmm sa ngor ak sa diine day gën a sàmm sa diggante ak Serigne Touba ba nga gën a mën a ba nga gën koo mën a liggéeyal ci xasida yi kon sëñ Ibrahima dañ lay delloo kàddu gi
nga jàngalaat ñu xasida wala sax wolofal yaay xool ñaar yooyu bu ci jàppandi. saaltu bil mustafa xayril anam تعجيل وبتي إلى دار السلام سالت ولا يرد سائلا كوني راجعا لأهلي كاملا رجوت أنك تدمني إلى من هاجروا ونسروا مانلا قلت وخسدي سكر جادي مخاطبا لجملة العادي انزربوا للخير يا نصارى إن لم تكونوا للنبي أنصارا بريت منكم عابدا لله ومن سواكم من سوي الملايين وجدت وجهي إلى الإله عبدا له مهام عبد الله أحمد خير الأولين أجمعين والآخرين نعم خير العالمين خربوا رب الورى تقريبا حتى خدا خليله العبيبا أسبوان وأن الإسلام لوجه الجلال والإكرام من ساءه كون ابن عبد الله خير الورى فهو هدى والله إن الذي سعيد في تقديمه على البرية وفي التكريم صلى عليه الله بتسليم والآل وصحبه سوي النعيم صلاة تبصير ننال عافية بها وبسرى لا تكون عافية له نفاق وضلال واسد وسوء سخاوة يلاسم النجد أني سكواد في كوني سيدنا المختار خير الكون والله لم يأتي وليس يأتي خلق كمثلي سيد ساداتي توجوا يا أيها الوساد إلى لزا يسوى بأفواد هل يقدر العسود أن ينقد ما أبرامه رب الأراضي والسماء والله لا يطفئ نور الله أهداءه بالمكر والفاعل إن الذي يبارس القهار واسد المقدم المختار إن لم يتب لله سي الجلال فما له خدا زوان قاري توبوا إلى القفار مسلمين قبل مجيء الموت موسنين إن لم تتوبوا وتعنوا دينا وتتبعوا مصفى مينا انصرفوا للخير في الدارين وراقبوا النارين والنارين زكوا الذي من فدة وزابي كان سمو قبل العنا والعتب زكوا الذي من فدة وزابي كان سمو قبل العنا والعتب نبينا صلى وسلم إلى اللي بلالي وكل من ترى. jërëjëf sëriñ Ibrahim dafa mel ni sax waxtu bi jeex na tàkk waaye nag njàng mi am na solo te itam ku koy déglu ku ne doo ci doyal ndax wér gi ak it neex gu mu neex waaw lii am na solo lool ndax ni ma ko waxee rek ndaw ñi waras na leen di leen fësal di fësal seenum njàng wane ni itam am na ñeneen ñoo xamee ni ay ndaw lañ yàlla xéer na leen ci xasida yi itam yàlla dimbali na leen ba ñu mën koo jàng ñu ngi ci itam di ko def loolu moo waral ñuy wane ñenn ci ndaw ñi nga xam ni ñi ngi ci xasida yi te fonk ko lool te man ko itam ñi ngi ñaan suñu borom mu mottali leen seenub liggéey te foo leen bëgg a yegg rek ci xasida yi suñu borom yeggale leen fa ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ni mooy borom xasida yi kon
dañ lay jox rek nga wax kàddu yi nga xam ni moom ngay tàggatoo ci jotaay bi ba beneen yoon incha allah. jërëjëf sëñ Maam Thierno noo ngi santaat bu baax tey sant suñu borom ci sa jëmm ji ndax yow it wax dëgg yàlla ku ñuy taxaw biir nga ak biti yow ak sëñ Cheikh Mbacke Imaam moom it noo ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko ba lépp lu mu yéenee liggéeyal sëñ Touba ak maamam mu àggale ko yéen ñaar moom awma ci yéen sago di saari sëñ Blane mi mandal di sama rakk di doomi Baylaat Seygay maa ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal tawféex di ñaanal ñëpp rek di yelwaan suñuy soppe tamit ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan maanaam ñun ay nit rek lañ nañ ñu comprendre ci lu bari xam ni saa yi ñu xëyee rek ci seen bëgg la ñu dox guddi ak bëccëg ngir bëgg ñoom ñi nga xam ni dañuy sonn ci ñun guddi ak bëccëg ñu mën a kontaan loolu rek lañ bëgg kon nag ñoo ngi leen di ñaan ñu ñuy comprendre bu baax a baax te yenn yi ñu koy jéggal ndax léeg-léeg ñu bëgg a dabu seen bànneex waaye léeg-léeg it jaam ak pexem yàlla ak dogalam ñoo ngi leen koy jéggalu bu baax tey sàkku kuy seetaan émission bi rek nga ñaanal ñu ci barkeb Sëñ Tuubaa suñu borom musal ñu ci cat akum ndog bañ mën a àggale liggéey bi. jërëjëf sëñ Ibrahima Gueye ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci wuy si gi ak ànd ak ñun jotaay bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di gërëm Serigne Moussa Gueye mi nga xam ni moo ñu dimbali ci jàppandalal ñu ba ngeen mën a jàkkaarloo ñun duñu dégg di gërëm Serigne Moustapha Gueye ak Serigne Abibou Diop di gërëm mboolem ñi ñu doon bàyyi xel di leen jox dig daje ci beneen jotaayu xasida wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ay ca murit